asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk la Seydina Noox borom ko fendi faatu di leen sangu di suuru di zikkër di saraxe sangat bi ngeen gis bu ngeen gisee ci début démonstration bi ba ci fin bi bu ngeen toppee vidéo bi ngeen gis ne mooy roi des herbes sangat roi des herbes bi nga xamante ne diggoon nañ leen ko bi ñu nekkee Côte d'Ivoire comme foofu garab bi yàlla def na dafa bëri lool moo xam roi des herbes bu góor bi la ak bu jigéen bi yëpp macha allah yàlla def na bëri na fa ndax foofu moom macha allah dafa bëri garab muy sangat goo xam ne gu ama am solo la ci wàllu yaram ndax dana dindi li nekk ci sa yaram lu ci bokkut ci wàllu gàllankoor moom loolu bu doonte ne dañuy wax ne antivirus la day dindi lépp lu bokkut ci yow ba noppi en même temps daf lay ubbi daf lay yëkkati tamit moom roi des herbes bi tamit ma leen xamal ne garab la gu baax ci wàllu xale léeg-léeg nga gis xale yoo xam ne seen biddiw day teel a fekk maanaam seen biir day teel a sotti te ñooñu ñaare ñu si bëree bëri rek ndog-ndog daf leen di dal bu ñëwee ba ci jàng sax dañuy débuté di jàng di am ay notes yu baax dem ba ci biir làmmiñ kar leen ñu commencé di féteerlu maanaam garab la boo xam ne gàllaaju xale la gàllaaju mag la kon bii ma ci defar nii ñëpp a ko mën a utiliser maanaam d'une manière générale muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen ñëpp a ko mën a utiliser moom nag buñ ko defaree nii ba noppi danañ ko boole ak parfum yaa wadudu bi mooy ndaamal kooki defe naa kooku dootuñ ko présenté ti kenn ñoom ñaar ñooy ànd ak beneen sangatu xaalis boo xam ne ñu bëree bëri jël si nañ ko ci kër gi te am nañ ci satisfaction mën nañ ci def retour ci biir commentaire yi kon ñoom ñett ñooy ànd bu ko defee ku koy fàggu si bu la neexee mën ngaa ñëw cité Bastos 2 en face gendarmerie front de terre après collège Notre-Dame de Liban bi nekk Castor bu fekkente ne tam mënoo déplacé wu mën nga woote ci 78 172 38 44 sama numéro soxna la boo ci wootee bu dee garab gi nga soxla da nga ko am bu ko defee boo wootee tamit sama numéro mooy 77 661 68 99 mën nga ma jot man nag damaa naqaree jot loolu yéen ñëpp xam ngeen ko li waral naqaree jot ngeen mooy nekk ci li ma war doo nga ko waral ndax su ma fekkonte ne damaa yàkkam ci nit woo ma kon ku ma woo di nga ma jot waaye damay nekk ci li ma war ci liggéey bi mooy waral léeg-léeg naqaree jot gi ba tey boo wootee ci sama numéro jotoo ma nga woote ci numéro soxna si jotoo wooteel ci numéro livreur bi mooy Serigne Khadim moom it ñëpp xam nañ ko 78 la 439 31 70 kon nag sangat roi des herbes mi ngi noonu mook li nga xamante ne mooy ndaamal kokkili ñooy ànd ak sangatu xaalis bi léegi nag dama ciy boole waale fas bi moom defe naa ne ñu ko jot a gis ñu jot koo defar lu xam nañ ko lu jëm ci wàllu boole la ak wàllu noot ak nopp léegi nag kum neex boo jëlee sangatu roi des herbes bi ak ndaamal kokkili yaay xool sangatu xaalis bi ak fas bi bu la ci gënal ñu remplacer la ko mais benn nga ci mën a am nag yow yaay def sa choix ne man sangatu roi des herbes bi laa soxla ak parfum yaa wadudu bi ak sangatu xaalis bi ñu defaral la ko bu fekkente ne tamit da nga bëgg roi des herbes bi ak ndaamal kokkili ak fas bi ñu defaral la ko boobaa yow fas bi yaay wax la nga ci bëgg ñu defaral la ko ci fas bi nag macha allah am na solo lool gars yi mos nañ ko te xam nañ ko roi des herbes bi ngeen toppee vidéo ba ci fin bi dañ ko wutoon mu tooy xib ñu weer ko def ko ci suñu valise jëlee ko Côte d'Ivoire indi ko ba fii ngir lan ngir defal ko doomu aadama yi ndax dañ ko fee masoon a defar ay jamono jox ko mbokk yu bëree bëri ñu am ci ay tawfiq defe naa ci live bi bu ngeen dee xool am na mbokk mu ci duggoon keroog dama ko cee mayoon mu jëfandikoo ko mu ne lam ci jot ci xaalis première fois mu ne 1 million la te keroog la ko masalaal ak yeneen retour yoo xam ne am nañ ko ci ay diggante yum defar yoo xam ne dafa yàqu woon mooy sangat gii di sangat roi des herbes bi kon def leen seeni commande ku mën a ñëwal jël si ku mënta ñëw wooteel livreur bi dana la ko indil ba fi nga nekk foo mën a ne ci àdduna bi nag barsàq rek dañ dul livré wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu